borom daara ji ahlu cant gi cant leen sëñ Mbàkke borom daara ji sëñ Mbàkke borom daara ji waaw Serigne Khadim Fall Serigne Mbàkke borom daara ji yaa ayyuhal lazina amanu ajibu daa yàlla mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci kilifteefu Serigne Sidi Mokhtar Mbàkke xalif général kulu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Ahmadou Mokhtar Mbàkke xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim Serigne Abdoul Fatah Mbàkke xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma Serigne Cheikh Aliou Mbàkke xalifa Serigne Aliou Mbàkke ci ndigalal Serigne Moustapha Mbàkke Mohamed xalifa Serigne Mbàkke Mohamed Serigne Mbàkke Lo jàngalekatu alquran mooy ànd ak waa daaray jamaatul xidma lil quran ñu di leen yëgal bisub alquran bi ñu baaxoo amal at mu jot ci Touba Daaru Nayim jàkke ci Serigne Aliou Mbàkke waaye boobule bis ñu ci fàttaliku di ci ñaanal Baye Serigne Lo mi yoroon daara ji ba tax na ñu ko yëgal mbooleem soppee alquran mbooleem jàngalekati alquran mbooleem way jëri donga yi waaye di ko yëgal itam mbooleem mbokk yi ci réew mi ak bitim réew mbokk yi ñu ne boobule bis kañ lay doon ñu ne àllarba lay doon yemoo ko fukki fan ak juróom-ñeent ci kor bi di itam la 5 août 2015 incha allah ñu ne nan la programme bay demee bu ñu xëyee danañ fa amal njàngum alquranul karim ak durus xasaayid salaatu ala nabi yéene yool bi bàyyi Serigne Lo ak mboolem way dawli ginnaaw ba incha allah bu ñu joxee bernday bëccëg gi ba pare ci digg bëccëg gi 3 heures danañ tàmbali programme ba incha allah danañ fa amal tarib alquranul karim tarib xasaayit kazalika naka noonu la xale yi nga xam ne mokkal nañ ci at mi danañ leen fa wane ñoom itam danañ fa tari alquranul karim ginnaaw ba itam des na fa amal ay waxtaan ak i discours yu am solo ak i table ronde di maanaam xeeti émission di waxtaan yu am solo yooyu xale yi féetal ci daara ji danañ ko amal ba tax na kon ñu ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn mbokk yi ñu ne programme ba foofu la yem a déedéet incha allah bu ñu demee ci guddi gi danañ fa amal ba tey njàngum xasaayit jàngkati kuréel yi fasantikoo ba tey Serigne Cheikh Dia dana fa jàng ak Serigne Ibrahima Diaw ak Serigne Khadim Fall xasida kon mbokk yi bis baa ngoog muy bisub alquranul karim ak xasaayid bisub ñaan ak fàttaliku Baye Serigne Lo àllarba la 5 août 2015 ci Touba Daaru Nayim jàkkee Serigne Aliou Mbàkke mbokk yi bu ko kenn wute ndax kat xam leen ne wooteeb alquran ak xasaayid dara du ko gën a rëy ci woote yi ñi ngi séentu ñëpp tey ñaanal itam Serigne Sidi Mokhtar Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba doomi mam bu soo dara jaal it ñu bëgg ndax tubaab yi danga ne woon xeetu njàm ne kenn duñu naaw